mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullah madrasatul ilmul yaqin te ñaari doomu nday yi séq ko muy Ndeye Mati Waaxu ak Assane Waaxu ñoo leen di yëgal bisum conférence muy tarim alquran bu mag boobu bu ñuy amal di 3e édition foofee ca Médina Gounass Géejawaay koñu Pa Tayibu Waaxu ñu gën koo xam ci koñu Pa Waaxu bés boobu nag di tombeek dimanche 1er octobre 2023 à partir de 9h maanaam bu 9h ci suba jotee la ñuy tàmbali tarim alquran ba hadis ak anachid di ay way ci arab ak olof ak maaj ya te xale yi bés boobu nag ña ngi cay sargal ak di fàttaliku seen wayjur bu góor bëggoon alquran lool yal na ko yàlla yërëm xaare ko aljana te boole kook alquran dundam gi yépp ci alquran la ko def moom lañ cay sargal bés ba nag parrain ba maanaam kañ ko tuddee mooy Serigne Madiaw Ndiaye ñu gën ko xam ci Baye Sikkim dëkk ca Médina Gounass marraine ba nag mooy Soxna Mati Fall dëkk ca Touba Caaroy di jigéenu Assane Waaxu bis bi nag ñu ngi ciy woo waa Mboos waa Thiès waa Kër Madado ak waa Tiwaawan Pël fàttewuñu waa ñàkkul rab waa Caaray Azur ak suñuy mbokki bopp di waa Darkase Guy gi ñetti mbaar Gounass ak waa Géejawaay bés booba nag di tombeek dimanche 1er octobre 2023 foofee ca Médina Gounass koñu Pa Waaxu école madrasatul ilmul yaqin di jàngale ak di yar ci alquran ak islam defal 77 447 74 65 wala 76 144 34 42